salaamaaleykum suñu mbokk électriciens yi j'espère que ni nga am jàmm comme ñu ngi si tànku promouvoir suñu chaîne YouTube électricité en wolof TV donc pour ñëpp la pour bépp électricien la képp ku ci am astuce wala loo xamante ne war nga ko mën a partager en wolof pour suñu mbokk sénégalais yi jëriñoo ci ñi ci mën a jàng ci xam nga waaw mu saawan baawaan vous êtes le comme li ñu naan bon vous êtes les bienvenus quoi waaw loolu soxla nañ ko réew mi soxla na ko donc lii nii benn astuce la bu ndaw si fu ma ñëwoon benn dépannage donc dépannage gratuite souvent dañ koy def souvent kenn woo ñu amul yenn moyens yi pour xam ñu defal ko dépannage gratuite comme association moom mu ngi sur les réseaux sociaux donc fii dañ ñëw dama gis ne disjoncteur day enclencher différentiel bi di tëb ñaari parties yi amu ñaari chambre amuñu courant quoi donc ñaari chambre yëpp ñoo bokk alimentation donc après bi ma defee recherche comme li ñu naan électricien da nga war a dëgër bopp électricien moom waroo on ne laisse pas prise quoi comme on dit on ne laisse pas l'affaire da ngay dëgër bopp boo ñëwee dépannage moom bul ñëw 1 2 nii 30 minutes nga découragé dem non bi ma nekkee nag ma ne xool xaaral ma xëcc affaire yi bi may xëcc ngay gis nekkate foofu dafa am napp dafa am type fil yoo xamante ne dañ leen bouclé woon léegi mu doon def courant de fuite différentiel bi courant de fuite boobu la doon détecté donc moo tax muy sauté di sauté femme bi ne non woo na ay presque 4-5 électriciens mais dañuy ñëw amul solution daal léegi bon mu ne association bi da ko gis à travers les réseaux sociaux donc il faisait nuit mais bon j'étais obligé ma dem parce que tamit xam nga rek yenn saa yi il faut nga am kii quoi il faut nga sacrifier wu tuuti donc